Ibnul Xadimu samat réew maa ngi lay nuyu tey ñaan yàlla may la dimbal yàlla nga yeggale naalu gaay baaxi fi yoon yàlla nga yeggale naalu gaay baaxi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillahi sayidina muhammad ibn abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa asna qadimihi wa man ihtada bihi ila yawmi ddin أيها المشاهدون الكرام في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي جوليدي بوكي طالبي بوكي تيليسبكتاتوري فوفو واي مانا نيك ci aduna ci biir réew mi ak biti réew noo ngi leen di ziyaare yéen ñëpp di leen nuyu di leen balu àq di leen balu àq di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii te ñaar fukki fan ak ñett ci Shawwal muy weeru kor yi di bis bi nga xam ni ci la jàmbaari lislaam ja murit saadix ba ku gëm yàlla ka doomi cheikh ahmad bamba ja di cheikh abdul ahad mbakki jiimil xulafa man bachara salafa sumal xalaf feeñoon àdduna yàlla sun borom dolleeku sëñ tubaa ay baax baax ak i teraanga ak i xéewal muy bis boo xam ne bii sëriñ tubaa waxoon na ci lu rëy gan googi ci feeñ ci moom it sëñ tubaa wax ci moom wax ju rëy muy cheikh abdul ahad mbàkke mi nga xam ni moom lañ fa séene waxtaane tey ci bisam bi di ci ndokkeel mboolem njabootam gépp di ko tàmbalee ci kii ci bopp bi tey muy di sëriñ siidi mbàkke mi nga xam ni tànki baayam rek la aw ci bëgg sëñ tubaa gi ak pëstéef bi ak dogg gi ak xam ngi boppam ak nekk ci li ko war naka noonu ak rakkam yi yëpp li ko tàmbalee ci ka ci mag ba ci ki ci gën a ndaw ñu di leen ndokkeel ñoom ñëpp di leen siyaar di ci ndokkeel taalibeem yëpp ak soppeem yëpp ak murid yëpp ak yoon ak lislaam yëpp nu fas yéene waxtaane jëmm joo xam ne ji waxtaane gi xanaa sunu njariñ rek a ci nekk ak sunu dolliku waaye ku ne xam na ni du ko kenn di fàtte muy Cheikh Abdoul Ahad ndax Tuubaa gi nga xam ni yilif na ko ñaar fukki at ak benn ginnaaw magam ja Alhaji Falilu Mbakke ba mu fi bàyyi koo ba gën si foo xool gis jëfam foo dégloo itam dégg ay waxam yàlla may ko ay mayu limu yu bari defal ko jagle yu bari defal ko xaas yu bari loolee rek du fas yéene waxtaan ak yéen tey ñaan ci daraje sëñ Tuubaa ñu defal na ko muy xidmatan maqbulatan mardiyatan defal nu ci li yàlla dële ci ko waxtaane ku baax ku taarixal ku baax ndax man arxawa li yéen fa kaanama axyaahu képp ku taarixal waaju baax mel nga ni ku ko dekkal muy jëmm joo xam ne ji moom Cheikh Abdoul Ahad buñ da waxtaan ci moom dina baax rek ñu fàttaliku ay originam ay cosaanam ay maamam ak i baayam ndax ku ne xam na ni Sëriñ Tubaa Xaadimu Rasuul bi mu dikkee ci réew mi te ñaan suñ borom njaboot gu baax zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu da caa bay sas wu rëy muy kenn ku nekk ci doomam yi dafa laa wutal waajur wu baax woo xam ni ñu baaxal a meññ ñu baaxal a jur wutal la asu bu baax a baax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ndeyam tudd soxna Mariyamu loolu itam di xaasa mu nuróole ko sëñ Tubaa seen ñaari ndey bokk aw tur ñu soxna Mariama Jaxate dëkk Mewndu di doomi sëñ Madu Assa Jaxate sëñ Madu Assa Jaxate moomu ci jamonoom ku ne xam na ni yàlla defaloon na ko musta lekk dul mbayum boppam bu dee tukki sax sangal sama yóbbu mbaa wóor wa mu yóbbu ci mbayam lay doon ngir dundelu lew askanu Mbàkkool woowu yàgg ci ñoom alxuraan ak mbañum rus ak xam seen bopp ak fonk seen bopp fonk sa bopp goo xam ne gii nag du ak rëy waaye fonk sa bopp goo xam ne gii mooy xam li la war xam li nga war a def xam fi nga war a teg sa tànk xam li nga war a bëgg ak li nga war a bañ loolu yàgg na ci Mbakol
soxna Mariama Jaxate moomu soxna Jëng Silla yaayam itam di doomi sëñ ma paati Ndumbe Jëng ma paati Silla sëñ ñu ñaari askan yoo xam ni diggante ñu sant Silla ñu sant Jaxate dëkk digaloo ay tool bokk yenn critère ñoom ñëpp di ay jaamukati yàlla di ay jànkati alxuraan di ñoo xam ne ñi seen mbañ lenn rek la ma sa doon muy weddi yàlla mbaa muy yàlla loolu rek lañ ma sa doon def muy seen mbañ musuñoo ragal ñàkk musuñoo ragal xiif musuñoo ragal wéet waaye ragaloon nañ daal goree di wala mu yàlla loolu la ñaari askan yooyu ak ñi demee ni ñoom mel may faral di wax ni loolu sëñ Tuubaa roye na ko ci baayam muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali muy doomam yëpp a nawloo kenn ku ci ràññu ku ci wet day sa xaas waaye ku ci nekk rek mën ngaa damoo sa waajuru jigéen wala jur ñoom ñëpp a nawloo doomi sëñ Tuubaa itam damay wax ni mën ngaa xam ki ci mag waaye bul jéem a xam ki ci gën waaye boo xamoon ku ci gën waajur rek da nga xam ki ci gën waaye ñoom ñëpp la seen ndey nawloo ku ci dëkkul mbusoo bi rek dëkk nga aafe wala nga dëkk mewndu wala nga dëkk kokki wala nga dëkk ndaam wala nga dëkk ci askan wi toll ñi nga xam ni dañ di ay baya seen yaay yi dañ di ay bayaadin itam di ay naar itam ku mel ni Cheikh Abdoulahi ñooñu itam seen ndey yi ni ñuy rëyee rek ni lañ rëyee ni ñuy toll rek ni lañ toll loolu moo tax ñoom ñëpp ñu nawloo kenn ku ci nekk wet ga nga doon sëñ Tuubaa doon wet goo xam ne gii ku ca wet nga ñëpp xamal la ko nangul la ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nag amoon na ay bokk yu mbokkal sëñ Tuubaa yoo xam ni ñoo bokk ndey ak baay waaye dañoo teel a dem muy ku ñax sëñ Abdul Baaxi ak jigéen jox soxna Aïchatu ñooñu ñoo bokk lépp waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké amaat na rakk ju mbokkal ndey ak baay mu sëriñ Chouaïbou Mbacké kooka nag diir bu gàtt la ànd ak nag ak yaayam soxna Mariama génn àdduna wax nañ ni fukki weer ak juróom képp la nàmp ndeyam soxna Mariama doon jigéen joo xam ne ji yàlla may na ko sarafu shahadati ndax bi mu génnee àdduna sëñ Tuubaa waxoon na bokkam yu baax ya muy sëñ Hamzatu ak yeneen i bokkam xamal leen ni na ngeen sant yàlla ci Aïchatu mi ci Mariama mi mu soxna Mariamu mi dem mu ndey Cheikh Abdoul Ahad ndax mook soxna Aminta Lo ñoo bokk ay biir ñoo bokk nuñ demee sëñ Tuubaa wax ci moom ay texe yu yaatu digle ci moom it ñëpp gunge ko te ñaanal ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi ngi gane jamono njaareem ñaar fukki fan ak ñett ci kori di bis bi tey ba mu feeñee rek la sëñ Tuubaa waxoon ci moom wax joo xam ne ji moo mas a nekk motivation Cheikh Abdoul Ahad ndax bi nga xamante ni bi dugg nañ ca weeru kori wi nga xam ne ci la gane àdduna wax nañ ni dañoo takkal soxna si ab néeg bu yees néegu ràng bu rafet bu rëy dëral ko ca te ba mu fee daata dugg itam ñu jàng ca li mu alxuraan yu bare bari sancal fa soxna sa keroog bi sëñ bi feeñee itam sëñ Tuubaa dafa wax ni sama gan gi na ngeen ma ci ñaanal waxoon ko magam ñi ko mag yi ko jigee ak gaa yu baax yi nga xam ni tëbb na leen ci ay leer ba lu ñaan yàlla def ko mun leen na ngeen ma ñaanalal sama gan gi ndax damaa am ci moom yaakaar loolee doon lu rëy ndax ku wolof fi dañuy wax ne ku yëy yaxi bukki yéey nga yax yéeykat sëñ Tuubaa mi ñëpp yaakaar képp kum yaakaar wala mu am ci yow yaakaar ku nekk xam na ni kooka am na sasu rëy te loolu la waxoon ci Cheikh Abdoul Ahad sama doom ji na ngeen ma ko ñaanal ndax am naa ci moom yaakaar te ku ne xam na ni yaakaari sëñ Tuubaa moom yàqin la yaakaari sëñ Tuubaa yàlla du ko tas mukk ci àdduna talabta rasulillahi lii fawqa matlabi minallaahi rabbi wa raja lam yuqayya bi sëñ Tuubaa nee na yàlla du tas sama yaakaar mukk del wax ne rajawtuhu qablu wa xaqaqa raja waliya xaade fi kulli shay'in maxraja sëriñ Tuubaa nee na sama yaakaar musta tas musuma dugg ci dara te awma ca ndam waliya xaade fi kulli shay'in maxraja loo ma sa dugg rek am naa ca réussite loo ma sa dugg rek am naa ca ndam
mu wax loolu ci doomam jooju ni am na ci moom yaakaar loolu itam daal dinay feeñ ci na mu ko terale ndax bisub sunnaam ba mu yegsee nga xam ni bis bii lañ ko war a sàkkalu tur booba ñam yu ñuy togg ci dugub ba xew muy lu mel ni ay sereng mbaa ab laax mbaa ay tayi cere waaye moom Cheikh Abdoul Ahad dey lépp lu ñu def ci bisam boobee ci ceeb lañ ko def te booba ceeb tumuranke na lool Sëñ Tuubaa teral ko teraanga ju yaatu tuddee ko tur woo xam ne wii itam melow turam bi moo ko topp ba ndëgëni si muy Abdoul Ahad ca la ko jiitu xamuñu ci sunu réew yi kenn ku mas a tudd noonu muy Abdoul Ahad moo tax daana wax ni man Abdoul Ahad mii duma jaamu ku dul yàlla te duma jaamu ku dul yàlla jaamub yàlla rek lay doon te yàlla rek lay jaamu mu teel a féeteeg yàlla lool ndax féeteeg yàlla gi mooy ndeyam teel naa dem ba noppi baayam du doom joo xam ne ji du baay boo xam ne bii jenn doom dana yaatu ci moom ndax du wuuf doomam du tungoom doomam du jàpp ci loxob doomam di doxantoog moom du baay boo xam ne bii day bëgg doomam di ko koppal loolu moo ko bind wax ko wax ni mahabbatil muxtaara sayidina xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada kon Cheikh Abdoul Ahad moom daal di teel a noppalu féeteeg yàlla mi ñu ko féetaleel melo woowu itam moom la masa làmboo ci ak rawam muy nii ko yàlla bindee tedd gaam ji ak pëstéefam bi ak wayam gi ak dogoom gi ak dëddoom gi ak xam gi li ko war loolu la feeñaale loolu la màggaale loolu la làquwaale bi mu fi nekkee ba mata dal jàng itam bàyyi ma ko dalal alxuraan ñaanal leen mook bokkam yu baax ya Cheikh Abdou Samad ak Cheikh Chouaïbou ak Cheikh Saalihu ak moom mii ñoom ñëpp ñuy benn seen lépp di lenn ñu di ay nit ki tofo rek di maas di kànd ñoom da Sëñ Tuubaa dalandoo alxuraan yabal leen itam boole leen ak nijaayam Sëriñ Hamzatu Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko maa ngi lay jox samay doom waaye di say doom itam ndax ñii bu ma dee seen baay itam yaay seen nijaay sa baay joxoon ma la ma def ci yow la ma def ci yow lépp joxuma la ko ngir ak bokk joxuma la sa doom yi ngir ak bokk ngir jur gi nga leen jur dama la koo jox ngir li nga jaar ci samay loxo ma def ci yow li ma war a def ci yow bëgg nga defal ma ko ci sama doom yi joxuma la ko ak bokk ndax ku ne xam na ne xarqul aadati bi tarkil aadati xar baax ngi tàmbalee ci bàyyi aada kon joxuma la say jarbaat samay doom laa la jox bëgg nga defal ma ci li ma def ci yow muy alxuraan ju rafet ak yar bu rafet ak lislaam ju rafet Sëñ Abdoul Ahad Mbacké toxoo kon ci loxoy baayam bu baax boobee tàbbi ci loxoy nijaayam loolu itam donn na ko Sëñ Tuubaa nuru ko ndax Sëñ Tuubaa bi mu matee dal jàng itam baayam a ko jox nijaayam muy sëñ bu soobee mi bokk ak ndeyam ndey ak baay kookee jox ko tafsir Mbacké Ndumbe nijaayam muy maamam muy càmmiñal soxna Aswaalo ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop dagan waxe ci Irwaahu Nadim mu nekk ci diggante bokkam yooyu loolu nuru na ko Sëñ Tuubaa muy jëggaanewul lu baax fenn diggante fii mu juddoo ndeyam yi ak baayam yi rek ay nijaayam fi la jaar ba mel ni mu mel te loolu Sëñ Tuubaa wax ni wëndeelu may wër àdduna door a mel ni ma wel bi ma yàlla na may def géej itam ay géejama jur fi ma feeñe rek fi laa feese loolu la Sëñ Tuubaa wax tawajjuhi li lazi yu'lil maqaama bila ijaalatin li jihaadi shaami wa siini nekkuma di wëndeelu ci réew yi fu ma dégg lu baax dem fa dama feeñe ci lu baax ci diggante ñu baax ñoo xam ne ñii lépp lu jaam war a xam ci moroomum jaamam rek fekk naa ko ci li ma wër ak ci ñi ma jur ba mel ni ma bëgg lépp bind na alxuraan ci nekkuk baayam waaye kaamil ba Cheikh Moustapha la ko jox Cheikh Moustapha la ko jox ndax booba fekk na mooy ci mujjug nekkuk Sëñ Tuubaa ci zahir te booba ñoom ñi ngi fii ci Tuubaa di fi jàng sëriñ bi nekk njaareem waaye yàlla àtte na bind na kaamil ci nekkuk Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad moomu yàlla defaloon ko ci bi mu tolloo ci jàng lu jafe waaye loolu bàyyi ma ko taw féexal ndax mel na ni dafa yéex a wax googi topp ko ba mel ni xel mi ci njëlbéen taxu ko woon a neex lool waaye Sëriñ Tuubaa moo dindi kaala ga daan jiitu ci boppam
ndax daana kaala lu man ñetti kaala waaye kaala ga mu jiital ci boppam moom la sëñ bi dindi defal ko mbubb ñun na dagg ni yaayam sëñ am surtout daggal ko ci ak naawal ñu defal ko ci mbubum xar sànni mu di ko jiital ci yaramam sëñ Tuubaa it am lu mu yàbbee ci biir gimiñam leel ko ci loxoom mu sex ko loolee def na ci moom lépp loo xam ne lii lu nit war a xam la bu ko xoolee xam ko te bu ko gisee dootu ko fàtte lu mu mas a xam dootu ko fàtte muy gaaw a mokkal ak dul fàtte lu mu jàng itam da koo wattu lépp lu mu mas a xam rek da koo këru da ko parkëru ak xel mu yaatu moo xam ne ak dënn bu yaatu boo xam ne bii ak mën a mokkal loolu yàlla defal ko ci muy xaasam ñu sëñ Tuubaa wax ni allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin abdul hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wajal bi jaahihi xaqli waahiyan za fahmin jadid ñaan googu sëñ Tuubaa ñaan ci muxaddamatul xidma yàlla defaloon na ko sëñ Abdul Ahad Mbàkke muy sadrun waayun ba noppi di za fahmin jadidin zu fahmin jadidin dënn bu yaatu te mën a wattu te mën a mokkal te du fàtte loolu feeñ na ci ku gis nii muy def alquran bu dee nose aayay day mel ni ku périkurus lépp lu mu soxla ci alquran day mel ni aaya jooje day taxaw ci kanamam bi mu jàngee alquran ba alquranam mel noonu la tax loolu yéwén lool mu jekku alquran peeg ko xeeti xam-xam yi nga xam ni ñooy xam-xam yi yéwénal diine yépp itam mu mokkal ko jàng ko xam-xam yi nga xam ni mooy xaqliyaat yi ak naqliyaat yi yépp it mu xam ko sëñ am satu boole ci di leen xamal ak taalibe di leen xamal sëñ Tuubaa di leen wan sëñ Tuubaa lam ci xam te fekke ko te gis ko mu leen ko nettali ak nijaay yu baax yi nga xam ne ñoo ko saytu ba Cheikh Abdoul Ahad ci biir nekk gi mu nekk ak i magam ak i rakkam mu teel a ràññi ko lool ñu teel koo xam lool teel ko bàyyi xel Cheikh Abdoul Ahad mënul woon a ñàkk mel nii mu mel ndax bi mu tolloo ci war fa si bant rek ci zaahir bàyyi tax bu mu mas a am magam ju mu mas a gis nijaayam ju mu doon mbokkam mu doon boo ko gisee rek li nga koy jëkk a fàttali mooy ah sëñ Abdou na nga góorgóorlu de yow de sa baay ba amoon na ci yow yaakaar ndax moo nu ko wax loolee nag sëñ Abdoul Ahad teel koo dégg di ko dégg denc ko fa gën a sori ci xolam fas yéene sàmm yaari àq ci sëñ Tuubaa muy njureel gi mu ko jur ak yaakaar jooju mu amoon ci moom loolu defoon ci moom aw melokaan woo xam ni musta fo musta kaf musta léggën bariw amul mbóosóor du lekk ba regg du nelaw ba màndi du yàgg ci jataay doon jëmm joo xam ji yaakaari sëñ Tuubaa jooju mu amoon ci moom naka jekk jëmm la ma sa def rek di taxaw ci kanam fu mu toll rek loolee lay gis loolee lay xalaat nu mu war a mën a fayee àq ju toll noonu ak nu mën a remplir mission bu toll ni que ñëpp yaakaar ku mu am ci yow yaakaar noo war a mel loolu moo tax mu sàmm digganteem ak boroomam ba doon jaam bu wér bëgg yàlla lool bëgg alxuraan lool fonk diine lool nangoo jaamu yàlla lool bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk sunnaam bañ biddaa bañ mboosóor bañ lu bon bëgg ab jullit bëgg ay bokkam bëgg lislaam xam yu baax yépp la ca gën mu fas yéene ràngoo yooyu loolu moo tax bi mu fi nekkee ak i magam ak i rakkam lu toll ni ñi mu mag ko ci yoonu sëñ bi itam ndax li ko tàmbalee ci sëriñ Mouhamadou Moustapha ci góor ñi ak cheikh Mouhamadul Fadal ak cheikh Mouhamadul Lamine cheikh Mouhamadul Bachir cheikh Abdullahi cheikh Ibrahim ñooñu ñoo di ay magam waaye li ko tàmbalee ci cheikh Abdou Samad cheikh Chouaibou cheikh Salihu cheikh Abdoul Khadir cheikh Abdou Samad cheikh Salihu cheikh Chouaibou cheikh Mouhamadul Murtada ak ña dem ñooñu ñëpp ñu seen mag nga xam ne ci digg bi la nekkoon ñu bari mag ko ci mu mag ci ñu bari waaye ñu mag itam li ci ëpp dafa maaseeg ñoom ñi ay weer la magaateeg ñoom ñi am at wala yu mel noonu waaye ñëpp a ko bàyyi woon xel nangoo naa ci ko ma ay waxam doy mu ni sëriñ Abdoul Ahad Mbacké de meloom wi mu mel ay bokkam teel nañ koo xam ci moom ndax bi nga xamante ni bii toll na ci jeqee war a toll ci fukki at ak juróom-ñett jëm kaw tuuti
sëriñ Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ne booba mooy taaw Bamba ji mag ñëpp yilif ñëpp mel na mu mel ñëpp doyloo ko ci lépp daana ko bàyyi xel lépp loo xam ne lii lu mu daan soxla xalaat la walla opinion daana ci laaj sëñ Abdou Lahad lu mu ci xalaat ndax yàlla daf ko mas a xamal xaqibatul umur Cheikh Abdou Lahad Mbacké lépp loo ko ba sa wax bu ne tekk wax la loola fa muy mujj yàlla xamaloon na ko lu mel noonu ay waxam itam megam yépp di ko bàyyi xel ba sëñ Modou Moustapha daana soxlaa xam lan mooy opinion ci nangam bu ko bëggee bàyyee boppam itam sëñ Abdou Lahad daana ko sëñ Modou Moustapha daana ko digal Abdou wax ma rek li nga ci xalaat wax ma ko bu ko defee loola dana tax ba honnêtement daana ko wax lu mu doon la mu ci xalaat naka noonu bokkam yépp loolu Cheikh Saliou Mbacké moo ko wax ci sëñ Abdou Lahad dana wax ni moom de teel nañoo bàyyi xel xalaatam ci mépp mbir mu mën a doon kenn ku ne doyloo ga woon ci lépp lu mu la xalaatal te booba da rawee na loolu yàlla xaasama woon lu mu mas a doon rek am na ci xaqibatul umur xam na mbir mi fa muy mujj monsieur su ko defee rek benn mbokk mos ta bëgg dara bi nga xamante ni bii sëriñ bi dem na ama wam sa Chine mu 1927 la nga xam ni yoona ko jox ci trois sihil xëy ci li mu war a doon ne ci sëñ Touba te loolee ñu tegoon ko ci loxol nijaayam sëriñ Mbacké Jaxate nga xam ni walla ma ci li fi sëñ Touba bàyyi ci luy nuru tarika alali adduna wala lu mu mën a doon nga xam ne lii xàqama walla ma ci alali sëñ Touba ba mu demee ba yegg ci sanata taklif bay majeur ba xam ne léegi responsable na ci alalam dafa tàllal loxoom nijaayam ni ko la ma amoon ci sama àqi baay teg ko ci sama loxo bi nijaayam def noonu mu jël lépp lu ma amee woon ci baayam teg ko ci loxol sëriñ Modou Moustapha Mbacké magam ne ko lii maa la ko jox ci sama teeg bakkan looy defal sëñ Touba defal ma ko ci kon kooku teel naa xam ni sëriñ bi doon doomam rekk du doy waaye da ngay wëlbatiku jaayanteeg moom liggéeyal ko sàkku ngërëmam ni ko ñëpp defee te loolu waxaat na ko sax ci aw làmmiñam nun day ay murit lañu yoo xam ne sëñ Touba rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Touba rek lañu ko def bi nu ko defee sëñ Touba nag dafa am sabab si moo di sëñ Touba ba mu ne ñokket dafa daal di wane xalaatam la mu bëgg a def ak fa mu bëgg a jëm la mu jëkk a wax moo di sahitu anna allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi seere naa ne yàlla rek moom bindeef yépp seere naa ne yonente bi mooy ko ñu yónni ci dëgg loolu ñu daal di xam kii ne jàpp na ne yàllaay buur jàpp na ne yonente bi mooy ndawam mu daal ci teg ne dalla ni yàllaahu ala muhammadi waxaadani muhammadi li samadi yàlla tegtal na ma yonente bi fab na may jëme ma ci yàlla ñu daal di xam ko ne kooku yàlla ak yonente bi rek lay nekk seen diggante boole bu ci leneen. am na bis boo xam ne doom du mas a am sukk nga fi kanamam def ni ko taalibe yëpp defee jaay sa njureel gi jënd ko ak taalibe mu la diggal la taalibe yi def nga di ko def di la tere la taalibe yi bàyyi nga di ko bàyyi loolu wax na ko ci làmmiñam moom loolu teel na koo xam teel na koo def loolu. fas yéene nag góorgóorlu ci lépp luy waa ak cëriñ ba mu jàngee alxuraan mokkal ko dégg diine itam diggante naxu diggante tawxiid ak fiq ak tasawuf ak ulumul xawmi muy ulumul asliyati xaqliyaat yi ak naqliyaat yi jàng naxu mokkal ko jàng arut jàng bayaan jàng sarf jàng balaaxa dégg luxa am ilmu nafsi sëñ Modou Moustapha tàggat ko tarbiya ko ba mu man lépp lu góor di man lépp lu war a xam mu xam ko dafa daal di futtiku nag fas yéene jàkkaarloog jafe-jafe yi àdduna muy lépp luy tax nit a baax muy teel a samp ay daara am ay masaakir wut ay bayukaay doon liggéeykat boo xam ne bii naka jekk jàmbaar la di liggéey di fàggu lu lew di wut ay daara musta bàyyi boppam ak kenn naka jekk nit la koo xam ne kii ku dul yàlla boromam du sëñ Tuubaa moo la mas a gën ci boppam. loolu ma wax ci teel a am jom ci fukki atam ak juróom-ñett rek moom Cheikh Abdou Lahad ci la sañ ci daaraam ju jëkk muy kàdd balloo ji 1932
sanc Gelogel sanc Kolobaan sanc Baddeen diggante 1935 ak 1936 sanc Baytija 1954 sanc Mbadiane ak Touba Belal ci ak xilaafatoom fu mu fi mas a sanc itam liggéey rek la fa daa def ak jaamu yàlla ak tarbiyet mbooloo mi ko sëñ Touba booleel doon jàmbaar joo xam ne ji waxam ak jëfam dafa mas a nuroon ak a jekk bi muy tuuti ci zahir rek la incarné sëñ Touba nuru sëñ Touba xeñtu sëñ Touba bëgg sëñ Touba bëgg lu baax teg mbiram ci yoon lool daana wax joo xam ne ji itam ñëpp xameloon nañ ko daana wax ni man Abdou dey diggante def ak bàyyi koo ca gis du man damay def mbaa ma bàyyi waaye du defantu du sëndamlu du wajaglu du xiinal du niiral du dënniir lu itam ku xamoon responsabilité la ku ko dangoon a assumé la daana wax ni juróom yii dey kenn ku nekk li baax ci yow ci nit la gën daana wax ni am tudd mat rekk ci baax waaye li mat di baax baax ci mu tudd ci nit la gën Cheikh Abdoul Ahad daana wax ni am ndox tey rekk ci gën waaye li tey di baax baax ci am ndox ci nit la gën Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ni aw yoon jub rekk ci gën te li jub di baax baax ci aw yoon ci nit la gën daana wax ni am soow way rekk ci gën waaye way de ci nit la gën daana wax ni am tudd mat rekk ci baax waaye li mat di baax baax ci am tudd ci nit la gën Cheikh Abdoul Ahad daana wax ni diggante def ak bàyyi koo ca gis du man Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nuru woon na sëñ Touba lu mbir rëy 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 ak lu mbir lëj-lëj da koy lijjantee xel mu teey ak xel mu dal doonoon na jëmm joo xam ne ji musta am complexe ci dara musta am itam musta nës-nësal musta wax lu mu gëmul itam lépp loo xam ni du lu mën a wéy itam ca saasa la koy daal di didi ci boppam moo tax daana wax ni su ma juumee ñépp danañ juum daana wax ni yëg xamal naa sama bopp ni kenn dootuma digal kenn dootuma tere waaye loolu nag du ma tax a ñàkk kilifa ndax bi ma xamee ni amatuma ci sama kanam mag joo xam ne ji wala kilifa goo xam ne gii deeti na ma digal mbaa bu di ma tere te lu ma defati ñu jàpp ni ndigal la lu ma waxati ñu dafa jàpp ni mooy yoon fas naa yéene jël téere bi yàlla bii di kitaabullaahi teg ko fi sama kanam lu ma digal ma def ko digal leen ko lu ma tere ma woon ko ginnaaw tere leen ko kooku noonu la mel. am na ku ko ma sa wax ni ko Mbàkke man de damaa gént ku ma jaaxal biig mu ne ko nu mu demee mu ne ko man de damaa gént rey nit mu ne ko maara di taali mu ne ko man kay Mbàkke booba laa daal di yeewu mu ne ko boo nelawaatoon tuuti rek da nga daal di gént tabbi ca kaso ba de boo nelawaatoon tuuti rek da nga daal di tabbi ca kaso ba ci gént gi kon kooku xam na ni gént ak réalité ak lu mën a doon nekk ci yoon rek a baax loolu moo tax ku amoon solo la ku xamoon fa muy teg tànkam la ku amoon xëyba la doonoon na jëmm joo xam ne ji nekk na fi ba jóge fii saay-saay musu koo ñime ab yéefar musu koo ñime loolu yàlla doon def na ko mu doon ko baayam muy borom xëyba muy jëmm joo xam ne ji te loolu yàlla warlu na ko képp ku gëm yàlla fa iza xarata alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna allazina laa yuminuuna bil axirati hijaban masturan yàlla nee na ku gëm yàlla gëm alquran yàlla sun borom dana la wuutal kiiraay lu tal sa digganteeg naafiq yi ak ku gëmul yàlla waaye loolu yàlla defaloon na ko loo ko gën a miin di ku gën a bëgg te ku gën a sopp danga dem ba dootu mën a teqli koog moom waaye nag kenn du ko ñaaj mukk kenn du ko miin mukk kenn du ko miis mukk ndax kenn ku nekk Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ni yoon wañ la yabe yaa ko xàllal sa bopp ba mu yegg si fi yow ba ku ca jaar yoon nit ku ne ku ñu yab ku ne yoon wañu jaar ba yab la yaa ko xàllal sa bopp daana wax ni man Abdou bañu ma ku ma xeeb waaye nanguwuma ku ma yab ndax nit ki lañ ko yabe ci jëfam lay doon ak waxam nee na bañu ma ku ma xeeb de waaye nanguma kenn ku ma yab képp ku mas a séqal mbir lu mu mas a doon ci àdduna jaamloo na la soppiku nga ab jaamam ndax dana la ca wan ngor goo xam ne gii ak mat goo xam ne gii ak doxalin woo xam ne su fekkee teraanga la su la teralee rek nga daal di soppi ko abidan lahu ak daal di soppi ko ab jar-jaram xam teraanga lool te man ko lool man gan man ay dëkkam bëgg ay bokkam lool nekk na fi ba jóge fi amul lenn lu mas a féetale boppam jagool ko boppam xilaafatoom giitam
ñaar fukki at ak benn yi nga xam ne moom la wuutu sëñ Touba mus cee xajal doom mus cee xajalub jarbaat musu koo faye bor musu koo jënde aw tagg naka jekk lu mu ciy defit da ciy seet ak yàlla ji daana faral di wax ni nangam laa am sama liggéeyu ren nangam la def naa ko ci nangam lu ma waay jox ma defal la ko ci lu musul ni fu liggéey bi toll musul ni indi leen lu mas di laaj itam fekk na mu laltaaye ko jëfi boppam ak ñaqu boppam akub liggéeyam moo ki daaraam ak i dongoom lu mu mas a def rek moo ci jiitu lu mas a santaane moo ci jiitu loolu moo doon aw doxalinam lépp loo xam ne mas na koo dikkal ci teraanga itam bokk na ko bokkam yépp ñu mu bokkal sëñ Touba rijaalan wa niswaanan moo tax ñoom ñëpp ko bëggoon ñoom ñëpp ko gërëmoon ñoom ñëpp doon ñaan yàlla mu yàgg fi ci jamonoom ci la soppi xarkanu dëkk bii di Touba ba ma wax dëkk bi mu fekki dëkk yu mag yépp def fi mbooleem loo xam ne lii lu mu yéene woon la te sëñ Touba doon ko ñaan yàlla ci dëkkam bii ci jamonoom ci la ci la def loolu en réalisation def ko muy lu ñu mën a teg loxo xam ne lii sëñ Touba ñaanoon na ko mi ngi nii loolu mën naa am dinañ ci dikk. Cheikh Abdoul Ahad ak xilaafatoom da ngay xool fi mu fekk xilaafatu Cheikhul Xadim boo fekk na magam Alhaaji Fadilu Mbakke muy saani xulafa yal na nu yàlla tas ci barkeem te dolli ay leeram yilif Tuubaa ñaar fukki at ak ñett yoo xam ne yii yàlla defal ko mu fees dell jamono fees dell xol yi fees dell àdduna yàlla sun borom may ko mu maf ñaandu jamono lépp déggal ko lépp womatu ànd ak moom Sëriñ Falilu lu ma sa wax yàlla def ko nawet yi barkeel déew mi naat nit ñi itam mu béexeex mu xéptal leen ci lu ci waay nekk rek mu far la ca ànd ca ak yow waaye di wax ni man de maam laa waaye bàyyi ngi ñëw bàyyi bi war a yar war a jubbanti mi ngi ñëw bi ñëpp àndee xam sëñ Touba gëm sëñ Touba nag mu daal di jël léegi ngay jox ko Alaaji Fàllu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké booba mi ngi ci juróom fukki at ak ñeent ndax boo seetee diggante Serigne Fadilu Mbacké ak Cheikh Abdoul Ahad li fi dox magam yu bari nga xam ni yàlla suñu borom jël na leen ba bi mu fi jógee moom sëñ Fallou booba Cheikh Abdoul Ahad rek mu sës ci moom te mu mag ko lu bari magee ko lu bari ndax ci zahir soxna Mareem moom ma doon wax mu yaay Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ku ne xam ne ni sëñ Fallou ko mag kon nga doon sa mag yoo xam ne ji moo mag sa waajuru jigéen waxuma la yow nga xam ni sa lépp ci seen kanam la mook Cheikh Moustapha waaye bi mu fi jógee boobu moo sës rëkk ci moom doon xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom fukki at ak ñett loolu doon taw fee xam joo xam ji lu yéeme la ndax juróom fukki at ak ñeent yi sëñ Abdoul Ahad am lépp ci souffrance la ko am ak ne ci biti xam coono xam xiif xam mar dox fu ne dem fu ne wër réew mi xam nit ñi xam seeni xam lépp ba xëy toog moo tax daana wax ni juróom fukki at ak ñett am naa ko ci biti kon toog gi ma toog ci biir téewul ma xam ne ci biti ñaareel ba itam booba beneen courant de révolution am dugg àdduna daj fépp muy li ñuy wax multipartisme muy parti politique yi tàmbali di am ay wujj multipartisme daa tàmbalee am ci àdduna bépp nguur yu jëkk yi ñi jeex nañu ñi ay guerre civile ay coup d'état militaire ak yu bari am ci yenn réew ba daal multipartisme tàmbalee xew nga xam ne régime yi fi nekkoon tàmbalee soppiku loolu ñu wax liberté de presse et d'expression itam tàmbalee xew muy lu neex waay wax lu waay am xalaat sañ koo wax mbaa nga sañ koo bind am leneen lu xew itam muy démocratie tàmbalee dugg ci réew yi nga xam ni da ngay am sañ-sañu mbir mu ne nga di ko defee na nga ko gisee moom sa bopp sañ a soppandiku kemtalaayal na nga ko gisee wala na nga ko sentiré loolu lépp tàmbalee xew loolu lu ci nekk nag doon lu war a mën a gàllankoor lislaam doon lu war a tere li muy bon ci nit ci murid la gën a bon ci waxtu woowu ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké doon xalifatul xadim yàlla may ko mu doon garde fou ci yooyu yëpp lu bare bari nguuru nit ku ñuul jeex ñu weex ñu jeex nit ñu ñuul ñi tàmbalee faru boole seen aada yi nit ku ñuul ak gaaw a bew gi ci nit ku ñuul ak gaaw a soppiku gi ci nit ku ñuul ak gàttu suux gi ci nit ku ñuul loolu lépp tàmbalee xew tubaab yu ñuul yi tàmbalee falu ci réew yi loolu du doon jamono Cheikh Abdoul Ahad
waaye loolu lépp yàlla may ko mu man koo amortir man koo gérer man koo faj. lam njëkk a def ci dëkkam bii di dëkku baayam mooy xam ne sëñ Touba ñaan na fi ay xéewal ba noppi te loolee sëñ Touba ñaan dara du ko tee yegg si te lenn rek a mën a contrecarrer xéewal lenn rek a mën a dëpp ay xéewal lenn rek a mën a tee xéewal du am muy ak mooy yàlla ak ñàkk sant ak bew. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fas yéene taxaw temm ci dëkk bii lépp lu neexut yàlla neexut yonent bi neexut sëñ Touba mu jóg fi loolee lu ne dégg na ko ci jamono yi muy tere fii tux di fi tere naan sàngara booba dëkki arab yi ak dëkki naar yi bàyyiwuma benn dëkk booba loola dafa wulee ñaay lu neex waay def. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fas yéene dëkk bii kenn du fi jaay sàngara kenn du fi naan sàngara. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fas yéene dëkk bii di Touba kenn dootu fi tux cigarette muy shurbu doxaan wa shurbul xamr kenn dootu ko def ci dëkk bii loolee lu ne dégg na ko ci waaye tey ñuy dem xam ne doomi sëñ Touba lu mu def na la lu mu wax ni la te lu mu wéet wéet ci dëgg incha allahu moom la yàllay àndal ba yàgg ñu tere ko te bu jëkkoon booy dugg avion dañ lay laaj fa ngay dëggee bii lañ lay laaj da nga tux am doo tux boo nee danaa tux ñu wutal la classe fumeur nga dend ak ñay tux cigarette fu neex waay tuxe waaye ñu dem ba occidentaux yi seen bopp tere ko seen place publique yi tere ko seen avion yi tere ko seen bar bi daje yi ba fu mujj képp kuy mbañ mu rus mbaa nga bëgg lu baax nga far ko bàyyi nga xam ne bu jëkkoon complexe képp ci dugal nit ñi ñu dem ba tey jii ku koy def da nga koy nëbb biir aéroport yeeg fu waay nekk kenn sañatu la tux fu la neex te loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ko jëkk créé muy une ville sans tabac une vie sans tabac mu tere fi mooy yàlla manifeste goo xam ne gii da nga koy def ay tëgg ak ay fecc ak ay sabar ak loolu lépp mu tere ko ci dëkkam bii loolu yàlla far ko ci taalibe yi far ko ci ñi bëgg lu baax far ko ci ba dëkk bii képp mooy benn dëkk ci àdduna boo xam ne bii mën ngaa tàmbalee fa nga dëkk di dox ba génn Touba doo gis mukk kenn koy mooy yàlla ci njéeméer di ko def ñëpp di ci teg seen bët waxuma ni koy mooy yàlla du fi dëkk de waxuma ni koy mooy yàlla du fi nekk waaye doo ko def mukk kenn teg ci bëtam kenn du fi sol lu bon mu fas yéene génne fi loolu te sëñ Touba moo wax ni an ni'matu in shukirat qarrat wa in kufirat farrat nee na xéewal day boo ko boo santee rek mu sax boo weddee rek mu toxu te sant xéewal mooy def la la boroom xéewal ga digal te bàyyi la boroom téere xéewal ga santaane tere te loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko def ci dëkk bi ba Touba gi ngay gis gone gu juddu ba am fanweeri at musta fab cigarette sax ko ci gémmiñam musta naan sàngara musu koo foye doo fi gis mukkitam dégg nga yenn caaxaan yu sew yi mel ni ay carte ak ay yooyu yëpp doo ko fi gis loolu moo ko fi def mu jël téereb Sëriñ Touba bi ñu wax Matlabul Fawzayni nga xam ne mooy carnet de bord am lépp lu Sëriñ Touba bëgg ci dëkk bii ci téere boobu la ko ñaan yàlla mu teg ko ci kanam di ko def par tomb lu ci nekk mu fas yéene bay aw làccam te moom dafa waxoon ni dinaa sàkku ngërëmal yàlla ci juróomam yi li Sëriñ Touba boole takkee muy nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani lekk wa di attu abad dinaa wut ngërëmal yàlla ci dëkkam bi ak ci doomam yi ak ci taalibeem yi ak ci téeréem yi ak ci jumaam ji fas naa ci yéene sàkku ngërëmal yàlla loolee lam ci jëkk kile muy dëkk bi dëkk bi lim ci jëkk a def mooy def ko muy booba communauté rurale la woon waaye muy communauté rurale bi gën a rëy ci Sénégal muy communauté rurale boo xam ne bii mi ngi tàmbalee diggante Tindoo dik sëñ Modou Moustapha ak Ndindik Cheikh Mouhamadou Fadal ak Nayde ba Daaru Karimuk sëñ Massamba ba Bakkura ba Keere Ndaw ba Ndaween ba Daaru Rahmaanuk Cheikh Abdoulahi ak Touba Falluk Cheikh Ibra Fall ba Sam Fall ba Touba Bogo ba Kayel fenn fu ci nekk mu boole ko Touba Mosquée muy benn communauté rurale mu def fi juróom benn fukki forage ak benn gas ko fi ànd ko ki nga xam ne booba jamono yo moom la yàlla dénk réew mi muy juróom benn fukki forage ak benn te booba Touba ñàkk na ndox lool mu def ko communauté rurale bi ëpp ci Sénégal def fi juróom benn fukki forage ak benn yoo xam ne yi fukki yëpp a ngi ci biir Touba ca yooyu jamono mu def fi téeméeri kilomètre ak ñaar fukki d'électricité moom Cheikh Abdoul Ahad def fi ab poste de santé def fi ab dispensaire def fi brigade gendarmerie boo xam ne bii brigade spéciale la nga xam ni ñi fi nekk
ak ki leen yilif lépp ci ndigalal sëriñ bi ci la ñuy tënku di ci dox di ci wax loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko def fas yéene dëkk bi am kaaraange nga xam ni képp koo xam ni kii buñ la digalee nga def buñ la teree nga bàyyi mu doon sa kilifa koo xam ni kii dañuy weñ sa loxo nag mu boole la ak buur ñooña di la digal di la tere boo jàddee ñu yar la loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko fi def ba dëkk bi moom fi kàddu ndax benn farixun fi jannati wa farixun fa sa'ir da ngay bokk ci ñi ndigal di defloo wala nga bokk ci ñi buur di defloo rek waaye fas na yéene képp ku fi nekk rek da nga tënku ci ndigal. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def ci dëkk bi périphérie muy tëli boo xam ne bii da ko wër ndombo nga xam ni foo bëgg a génn ci quartier Touba yi mën ngaa topp périphérie bi ba tolloog foofa nga génn mu daal di soppi xar kanamu dëkk bi ak jumaa ji ak waa Touba wa ajjil xuruji min huyubi jamiha wa anasir fi sheytaana wa ajjil xuruji min huyubi jamiha wa xudni ila Touba wa anasir fi jadba mu fas yéene bekkoor jóge Touba mu xiir waa Touba ci liggéey muy liggéey bi nga xam ne wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'aduna delloo si mbay digle ñuy bay bu liggéey jotee kenn ku nekk mën ngaa dem bayi bu noor jotee nga dem fu la neex waaye nañu bay ndax ku bayut lekk mbay digle itam ñu wàññandi ko bor yi tey fàggu aw jiwu lew di soññe bu baax a baax ci farta yàlla ji nga xam ne mooy asaka daana ci insister bu baax a baax daana wax ni kenn ku ne loo mënta ñàkk dee ko fàggul sa bopp di leen bay li ngeen di dunde te bu ngeen bayee bu leen ko yàq te di ko denc tey fàggu aw jiwu ci li ngeen di bay te di ci génne ak yàlla ji ndax xam ne loolu rek moo mën a tax mu barkeel waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu tàmbalee liggéeyal sëñ Touba ci dëkk bi mu tàmbalee ko ci jumaa ji lam njëkk a def mooy miire jumaa ji booba jamono miir ba mu ngi ko coûté 152 millions téeméeri millions ak juróom fukk ak ñaar te millions yooya booba benn million léegi fukki millions yi léegi benn million booba moo ko gën ci barkeel ak loo ci mën a am ak loo ci mën a def ak lu mën a jar booba miir bi mu njëkk a miire jumaa ji 152 millions la cooy jamono mu daal di ci teg dindi karo 2-2 yi nekkoon ci jumaa ji karo yu sew yooyu nekkoon ci jumaa ji daal di fii def marbre loolee ñaari téeméeri 280 millions la ñaari téeméeri millions ak juróom-ñetti fukki millions loolu moom la jar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars 1987 le 18 mars 1987 la defoon déclaration boobu ci fas yéene yokkaat jumaa yi Touba ji nga xam ni ba bi ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di yokk ku commencé a gis da nga ko yéem di ko yéem ci taar bi di ko yéem ci dayo bi di ko yéem ci lim mën a contenir waaye moom ba mu toogee lim njëkk a def mooy yokk ko ndax xam ni sëñ Touba mbooloom day yokk waaye du wàññiku te ku dolli cere dolli ñeex mu fas yéene yokk jumaa ji wax ni dinaa def ci yokk bi lu toll ni li mën a julli ci biir jumaa ji yokk boobee ak yaatalaat jumaa ji ak defaraat barabu sëriñ Touba bi sëñ Touba mi nga xam ni bëgg yàlla ak bëgg rasulullahi moo tax loxo mustalaal xaalis mustalaal wurus maddu yeddi li xayrihi indi junuun wa madda li xayral xalaali wal funuun wax ne man tàllal loxo sama loxo bi ku dul yàlla wala nangu ci lu dul alquran bàkkaar la ci man ak ndof la ci man yeddi li muxnin karimin naafi in samadin laa li darahima taati min sulaytini waaye ba mu wanee gannaaw adduna la ko yàlla defal adduna muy xarum yaram moom sëñ Touba topp ci moom yàlla tàggatal ko xeeti alal yépp sëñ Abdoul Ahad Mbacké fas yéene wane loolu tax mu yaatalaat jumaa ji soppiwaat barabu sëñ Touba bi defar ko loolu tam mi ngi ko coûté 1 milliard 500 millions benn milliard ak téeméeri millions ca boobee jamono ba mu nee milliard ñu bari dañoo defoo ni kii day gént wala daa xamul li milliard ndax booba jamono bi melu na mu war a mel te booba boroom xaalis yi melaguñu ni léegi ngay na lim ay milliardaire ci sa loxo ci sa baaraami loxo di ko bank ba mu jeex ci yoru murit waaye booba xaalis ñu ko am bariwul waaye dafa wax ni ba mu dajee ci loxoom ba mu mat la wax ni la ma doon laaj mat na sëñ Touba mbiram nii rek la demee yàlla mu sënéegi ak bëggam ëllëg daal di wax ni daana xëy ni tey la lan ci weer wi ñu ne ko tey la ñaar fukk juróom-ñaar ci weer wi loolu ci Ramadan la ko sëñ Touba ëpp lu mu ko daan def mu ne bu ma kenn weer wi feeñ ne te joxu leen ma kaamil bi ma leen di binduloo tey ñu bindal ko kaamilum ñetti fan mu yegg ci loxoom mu xool ko mu mel ni mbindum kenn la te mbooloo koy séddoo
kenn ku ne xam baat ba nga war a yem ak sa morom war a tàmbalee ñu def ko ci diir bu gàtt jébbal ko kaamil bi loolu Cheikh Abdoul Ahad moom la wax. waaye booba yàlla itam tàggatal ko jamonoom ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mbirum xutbaaniyatum dafa feesoon féng ndax yàlla bu yabalee ab gawar da koy booleeg ñu mën a santu ay sant yu mën a santu bu yabalee jàmbaar da koy booleeg ay jàmbaar yoo xam ni yàlla leen di dimbali dooleel leen ngir ñu ànd feeñal liggéeyu kii yàlla teg ci seen kanam loolu sëñ Tuubaa yàlla da ko Cheikh Abdoul Ahad yàlla da ko defal bu baax a baax ndaxte booba buñ naan milliardaire booba kenn la woon ci Sénégal mbaa ñaar muy alhaji Jili Mbay muy Cheikh alhaji Babacar Kebe Njuga mi nga xam ni murit la di doomi murit ay bokkam di ay doomi soxna muy doomi daara teel a liggéeyi yàlla suñu borom tàggatal ko wërsëg woo xam ne wii ku ne xam na ne lii kéemaanu sëñ Tuubaa moo ci feeñ ndax lii firndeel ni kéemaan la mooy ni yàlla defoon jëmmam def ko muy ku mokk def ko muy ku nooy ku bëgg lu baax ku nangoo sàkk lu baax ku xër ci bëgg lu baax te lu mu doon mu nekkoo ñàkk ci yoonu sëñ Tuubaa yi sàkkoo ko ngërëmal sëñ Tuubaa muy alaaji Babacar Kebe moo fi def tëli bii nga xam ne moo jógee ci sow jógee ci jumaa ji ci sowu bi ba fa tëli bayam ñu ko tudleen tëlim Njuga Kebe kenn xamul ba nëgëni sii ba mu duggee ci biir suuf si ba nëgëni sii ñaata ni tey xëy di tudd aw turam dégg nga kookee ànd ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fas yee xamal ko ne ko sa alal laa yor sa alali baay laa yor lépp loo bëgg wax ma ko lu ma mën dinaa ko ci def jëmmi dëkk bii rek mu am fi juróom-ñetti kër mu mandargaal juróom-ñetti kër yi àjjana te sëñ Abdoul Ahad moo noon dëkk bii di Touba de Sëriñ Touba nee na ku fi am benn pujub néeg mooy sa seere yowmal xiyaam alaaji Babacar am fi juróom-ñetti kër ndax ci loolu la yem déedéet defar fi ab tër yi engagé itam fas yéene décoré barabu sëñ Touba bi décoré ko wurus or massif loo xam ni 3 milliards 700 millions la ñetti milliards ci yooyu jamono ak 700 millions loolu bu doon ci jamono kenn xamul boo ko évaluer tey ñaata la doon ci xaalis mu nangul ko sëñ Touba defal ko sëñ Touba terale ko sëñ Touba sant ko sëñ Touba moom alaaji Babacar Kebe ànd ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waaye yàlla boole Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak ay jàmbaar yoo xam ni dañu di ay ndaw tollu ci seen digg doole jàng ba am xam-xam te ku ne xam na ni jàng tubaab la mu daan def ci nit mooy ñemeloo ko yàlla ñemeloo ko bàkkaar yeewuloo ko yeewu goo xam ne gi jëmul ci sàkku ngërëm wala sàkk lu baax waaye ay xale yoo xam ni dañoo jàng am jom jàng ba xam lañu jàng ba noppi wan adduna gannaaw teel a dëddu adduna duñ seetaan télévision duñ seetaan làmb duñ seetaan football muy waa Hizbut Tarqiyyah te booba tuddaguñu noonu booba daayira des étudiants mourides la ñu tudd waaye abréviation seen tur rek moo lay xamal ne ñi danañ avancé ndax dem la loolu dem la daayira des étudiants mourides boo ko boolee mooy dem bañ tàmbalee dem ba tey taxawuñu kanam rek lañ jëm ñoom ñooñee ñu ànd ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké soppi daaji xaside yi di ko jàng na ko mag ñi daan jànge bu jëkkoon lépp lu sëñ Abdoul Ahad soxla ci xarala wala entrepreneuriat wala habilité ñu man ko te déggoog moom def ko muy seen idole def ko muy seen bàyyub xol di ko nuru ak col di ko nuru ay waxin ak jëfin ak i dàll di ko nuru ba saytaane ñëwu leen lu ci nit doon gone doon borom pëstéef boo jógee xam nga fa nga jëm xam nga fa ngay jaar xam nga la ngay wuti noonee la leen Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def ànd ak ñoom déggoog ñoom lool sëriñ Sambay di borom xam-xam doon jëmm joo xam ne ji yàlla boole ko sëñ Abdoul Ahad Mbacké mu déggoog moom téere yi nga xam ne mënees koo ñàkk xam ci ku bëgg a jaamu yàlla mbaa nga xam sa diine wala gan gu bàyyi ko ci Afrique wala ci Europe fu mën a bàyyi ko te bëgg a xam sëñ Touba téere yi nga xam ni mooy xamle sëñ Touba ak doctrine am ñu traduire ko en français traduire ko en anglais loola itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla defal ko ci jamonoom bi mu jógee ci jumaa ji dafa daal di song bibliothèque bi mu jógee ci jumaa ji daal di song bibliothèque bi ndax loolu dafa bokkoon ci wasiye sëñ Touba yi li mu bëggoon bu fi bàyyi ko ñu defal ko fii fi Touba muy fu ñuy denc xasaayitam yi fu ñuy denc alxuraan ndax sëriñ Touba bi mu nekkee njaareem takkaloon nañ ko fa 313 cases ñetti téeméeri néegi ñax ak fukk ak ñett yoo xam ni néeg bu ci nekk ay taabal la fa nekk ay lal waaye ay taabal lal yoo xam ni day am auteuru taabal ba bu gone gu toll ci ku jeqewul nga xam ne bu gisee mbind man koo yàq du ko jot
lal yooyu Cheikh Aliou Diouf Lambaye la ko sëñ Touba liggéey la woon muy liggéey yu yéeme ay taabal ñu tegale ko di ca teg alxuraan ji di ca teg ay mbàjj leen di ca sotti laj koloñ di ca sotti ci di ko suur sëñ Touba moom sàll wetam nga bu ko aajowoo ci suuf wala ci romb jaan lay toog waaye taabal yooyee ak lal yooyu yëpp alxuraan al karim da ko sëñ Touba di sëf ba mu diis ak matxu rasulullahi di ko way di wax yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi anta faqri wa urwati wa huwa faqri wa urwati wa jalisi bi ahadisi zil mazaya al makiri yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi di ko suur ca sotti cuuraay loolee itam bokkoon na ci li mu bëggoon mooy ñu defal ko ci dëkkam bi jumaa di Touba defal ko fi itam barab bu ñuy saytoo alxuraan yi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daal di song bibliothèque bi taax bi mu njëkk a wax ni jëmmi édifice bi jëmmi tabax bi booba 200 millions 225 millions la jar wax ni dinaa fi def ni këru xasida alxuraan xasida goo xam ne gi ñaari téeméeri millions ak ñaar fukk juróom lay jar def naa genn wàll gi def naa ci téeméeri million bu samp liggéey yeggee itam lu ma am danaa ko ca def lu ma waay joxit ba defal la ko ca loolu mooy jëmmi taax bi rek bi mu ko tabaxee ba mel noonu tam mu daal di fay def mu daal di koy équiper ci lépp loo xam ne lii mooy wàllu matériel sérigraphique ak imprimerie ak reluire ak personnel ba fa nekk mu war lu leen lépp ñu di ko saytu mu def fa luy tax ñu mën di sotti xasida yi di ko fa binde di ko sotti def fa wàllu imprimerie ak wàllu sérigraphie loola bokkul ak 225 millions yi te booba wax naa leen ni booba benn million booba moo gën fukki million léegi waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yemul ci loolu mu xeetale xasida yi war a ànd yëpp mu boole leen xasida yi fiq yi ak xasida yi xam ne jaamu yàlla tasawuf yeeg yooyu yëpp bokkut ak diiwaani tawasulaat yi ak munaajaat yi ak bahriyaat yi def ko ay mujalladaat xasida yi nga xam ni ay muqayyadaat la alquran la nga xam ni aayay alquran yi lañ ko taalifee mu ber leen xasida yi nga xam ni diwaanu salawaat la nga xam ni day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ber leen xasida yi bahriyaat yi nga xam ni sëñ Tuubaa ci tumuranke gi la ko bind ci géej gi mu ber leen waaye xasida yi salawaat yi diwaanu salawaat yi nga xam ni julli ci yonent bi rek la bokkut ak xasida yi nga xam ni dégg nga ay wasaayaa la ak benn xasida ay ndénkaane la ak i xutba waaye bokkut ak leetar yi nga xam ni sëñ Tuubaa bindoon na ko ci kër yi bind ko kilifa yi lii di ay dénkaane lii di ay tontu lu mel ni Fathul Mannaan fi jawaabi Arrahmaan lu mel ni Maftaahul Xuyuub fi jawaabi Xilina Omar Diop ak yeneen leetar yi nga xam ni ci kër yi la nekkoon lu mu ci mën a jot récupéré na ko benn mu jël ko wala mu fab day ba delloo ko borom waaye recopier ko ak yi nga xam ni jotuñu koo móol te moom moo ko mokkal ndax li ko yàlla defaloon ci mën a mokkal kenn xamu nu mu toll am na ci xasida yoo xam ni bi mu ko soxlaa moom moo ko wax rek moo ko imla ñu bindaat ko muulaat ko kenn xamul li ma mokkal ci xasida mu toll ak i way li ñu way sëñ Tuubaa benn muy diwaanul bayaat yi way naar yi mu classé ko sélectionné ko ñu móol ko traduire ko en français li ci des di ay way yoo xam ni ay waa réew mi ay bokki taalibe ay murit saari xam ñoo ko way nga xam ni gàcceel na way naar yi ci xam-xam ba ca nekk ak arab ya ca nekk ak lusoom ba ca nekk ak bayaan ba ca nekk lu mel ni Cheikh diwaanu sëñ Mat Jaw Paxa lu mel ni Cheikh Ibrahima Diop Masar lu mel ni sëñ Cheikh Abdou Karim Samba Diarra Mbay li ñu way ci arab ak wolof lu mel ni sëñ Aboubacar Njaxate dégg nga ku mel ni sëñ Mor Joojo Fall ak ñu ma xamul sax way yoo xam ni yii wayu tumuranke la ñii way ko ci arab ñii way ko ci alaf loolu lépp Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dajaleel ko sëñ Touba waaye nag ak mbind alxuraan yoo xam ne ji ña leen doon bind ñii sëñ Touba ñoo jur seen ndey ñii sëñ Touba jur seen baay ñu di ay doomi yoon wi di ay doomi seex mbaa ay doomi kilifa ñii di ay doomi mbokkam ñii di ay doomi jigéenam ñu ci baree bari mu sant leen ñu bindal sëñ Touba ay kaamil muy koo xam ne kii kaamil bii ñu bind borom Touba gii la juddoo fi la ndeyam juddoo fi la baayam juddoo mu yaroo Touba jànge Touba bu mokkal alxuraan bind fi kaamil bii kenn xamu nu mu toll ci ñi sant Jaxate ñi sant Mbakke ñi sant Jóob ñi sant Jeng ñi sant Njaay seex bu ne kër gu ne waaye la ci ëpp mooy njabootu sëñ Touba gi sëtam yi ku mel ni Cheikh Mahamadul Habib ku mel ni sëñ Abdoul Ahad Mbacké ku mel ni sëñ Mahmoudan Doom ak ñu bare ci njabootam kenn xamu nu mu toll gone ku ko ci mas a jox alxuraan tey doom mu teral la wutal la foo dëkk ajal la màkk dencal la soxna nga sapp kër
ñëpp daal di sawar ci topp loolu booba loolu rek lañu kilee nga xam ni collecté na fii 60 000 exemplaires juróom-benn fukki junniy kaamil alxuraan yoo xam ne yii kaamil bu ci nekk dañ ko reproduire nangami yoon waaye ka ko bind mi ngi ci Touba gii di doomi taalibe di doomi murit baayam di ñabu bokk ci seexi sëñ Touba yi wala ci doomi sëñ Touba yu góor wala yu jigéen loolu lépp Cheikh Abdoul Ahad Mbacké liggéeyal ko xam-xam liggéeyal ko Sëriñ Touba liggéey ko ci xasaay yi liggéeyal ko alxuraan moo nekk fii ci penkom bi waaye yàlla fay na ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké day dafa mas a wax ni sun borom de waxu waxan yu ankum jooju mu wax feeñ na ci lépp lu waay di mas a defal yàlla toolub yàlla bi ku ci mas ci xëy mbaa nga di ci gont ba am ci jaag boo xam ne bi yaa ko moom wala àndaar joo xam ne yaa ko moom yàlla du def dara lu dellu ca meloom wa ne la sa jëfangoog yaa ko moom wa anna laysa insaani illaa maa saa waaye loolee de ba mu koy wax xamul woon ni loolu yàlla dana ko jëflante ak moom ci leemu liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko alxuraan liggéeyal ko xasaayit liggéeyal ko baayam bu ëllëgee bi fu jógee loolaa koy wër muy Abdoul Ahad di kenn képp nekk foofee alxuraan rekk wër ko téere xam-xam ya wër ko la mu liggéeyal baayam te yemul ci loolu de foofee itam sëñ Abdoul Ahad Mbacké conservé na fa juróom fukki tonne ci téere xam-xam yoo xam ni suuf mutasawifoon yu jëkk yi ak rijaalu salafi góor téere yu baax yoo xam ni téere yu cosaan la nga xam ni bala koo nit a mas a am dafa dem Maroc wala mu dem Tunisie wala mu dem ci réew Orient yi Moyen Orient yi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yónnee fa doomam ñu lëg muy sëñ Mouhamadou Moussa Mbacké mu baax mi ak sëñ Modou Mamoun Niang boole leen ak ay ndaw ñu liggéey ñu jënd fa ay téere xam-xam yoo xam téere yu cher la dikk exposé ko sëñ Touba fii nga xam ni ni mu fa dencee waxi sëñ Touba na la fa dencee yeneen téere kutubu suuf yi xam ni boo dikkee Touba loo bëgg a xam mën nga koo xam te doo génn dëkk bi doo dem fenn loolee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defal ko sëñ Touba ginnaaw bi la dem ba xam ni ab dëkk kat kuñ koy moomale da nga faa war a am sa këru bopp te sëñ Touba booba amagu fi kër mu sakku kër sëñ Touba bëgg a génn këru boppam def ko kër sëñ Touba wuti fu mu sàcc ci dëkk bi sëñ Modou Moussa Mbackeem sëriñ Bassirou Mbacke ni ko du ci dal kër borom da koy uuf ba noppi kër ga féete ko penku jumaa ja féete ko penku kon kër gii nga xam ne mooy kër Cheikh Mouhamadul Bachir ma bokk ak samay rek da nga may ma waxtaan ak samay rek xam naa ni danañ bëgg lu baax ni man danañ yéene lu baax ni man su ma ci waxtaanee ñoom yëkkati kër gi jox la ko nga def ko muy kër sëriñ Touba sëñ Moustapha waxtaan ak rakam yépp mu jubu leen lool ñu bég ci lool seen xol sedd ci lool ñu jël kër Cheikh Mouhamadul Bachir gii def ko muy kër sëriñ Touba teg ko ci loxol Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma mu def ko kër sëriñ Touba mu liggéeyloo ci jàmbaar yu baax yépp mu saadi xam yi kenn ku ci nekk mu sant la fa ab tabax nga tabax ko fa ñii def fa ay salle de conférence ñii def fa ay appartement mu di ay dal yu baax yu bakkane yu mucc ayib xam naa ci néeg sëñ Mahmoudan Jobbe xam naa ci appartement bi sëñ Cheikh Badar xam naa ci appartement bi waa Daaru Salaam xam naa ci appartement njabootam gépp ak salle bu mag boobee nga xam ne salle à manger la boo xam Cheikh Moussa Bassiroo ko fa def muy liggéey yu gànjar yu rafet muy loo xam ne lii këri lislaam yépp sëñ Tuubaa fi jëkk am lu mel noonu nga xam ne da nga am kër goo xam ne gii dana xajoo saw gan bu màggal masaana jot ëtti lislaam yi këri diine yi nga xam ni ñoom ñëpp dañuy def ay délégation bàyyi koo fa buñ dikkee dañuy bokk benn ëtt bu leen tiim benn miir bu leen wër ñuy jokkoo di saafonte di waxtaan muy retrouvaille boo xam ne bii loolu lislaam daf ciy bëgg xol di ci sedd njabootu diine yépp bokk genn guddi fenn fu ñu fanaan bokk yenn dal ku bëgg a gis sa morom ci naar yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg ñëpp bokk benn kër bokk benn ëtt kenn ku nekk ak sab dal ñuy saafonte loolu lu rëy la lu naqari seytaane la lu neex yàlla la neex sëñ Touba te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defal ko sëñ Touba fii moo na taxul mu yem ci de dafa daal di wut ay tàndarma yoo xam ni day neex ay doom lool te gaaw a meññ lool mu importé ko indi ko fii fi Touba wërale ko sëñ Touba ak jumaa ji nga xam ni boo dikkee fii ci jumaa ji nam lay nuroo barabu rasulullahi ba sallallahu alayhi wa sallam ci saahir ni la koy nuroo itam ci baatin nga gis fi ay tàndarma ñu wër jumaa ji tàndarma yàlla sama borom bàyyi na ko fi ba meññ sax ci kanamam te dañ daan wax ni tàndarma moom kenn du ko jëmbat fekke meññeen ma mag du ko jëmbat fekke meññeen ma waaye loola moom liggéeyul woon pour boppam wala lu muy jariñoo wala loo xam ne fekkee njariñ la xam na ne moom lépp lu mu fi def yàlla rek a tax mu def ko fi ak sëñ Touba bu ko fekkee ak bu ko fekkewul waaye lu ne dugal na ci loxoom ci lu baax génn këru diine mus sa sumb liggéeyu lislaam te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dugalu ci loxoom lu mas a am itam
bokk na ko rakkam yëpp bokk ak njabootu sëñ Tuubaa gépp ba soxna Moominatu Mbàkke bintu Seexul Xadim mas na ko wax ni ko yow day Mbàkke sunu baay bi nu bokk muy Seexul Xadim bu dellu siwaatoon jamono ñu ne ma nga ci jumaa jee nun jigéen ñi danañ muuru dem siyaare ji ko waaye buñ demee duñ ko wax jenn tawat duñ ko wax jenn aajo fu nu baay war a féete rek féete nga nu fa ndax lépp loo xam ne dikkal na la ci yoonu sëñ Tuubaa wi rek def nga ko ci sëñ Tuubaa bu dee loo xam ne lii lu ñu war a jariñoo itam bokk nga kook noonu waroo waccunu dëkkoo waccunu lékkoo waccunu loolu moo tax juróom-ñaar fukki at ak juróom yi fi sëñ Tuubaa am la fi am waaye menn bokkam bëggul woon moon ko ginnaaw yàlla suñu borom dogal itam yoon wépp déggal ko seexam yépp déggal ko doomam yépp déggal ko taalibe yi bëgg ko lool mu sori ci seen xol lool yàlla defal na ko loo xam ne lii ku wax yu daan wàcc ci moom rek ko mas a am muy lu mu mas a wax rek fanaanul àll lu mu mas a wax rek bind nañ ko mbooleem lu mu mas a wax mel na ni kutubu samaawi yooyu lépp lu mu mas a wax discours bu mu mas a wax moo xam ci màggal la moo xam ci xeet la moo xam korite wala tabaski wala lu mën a doon loolee bind nañ ko saytu nañ ko te buñ tegaatee ay waxam tey mel ni tey jii la ko wax ñi nga xam ne ñooy hukumatu bi muy état bi fonk ko lool déggal ko lool kenn musu cee nas puso te xamu ko mbaa yëgu ko doon kilifa gu mat kilifa lu mas a noppi kenn du ca doon dara yal na nu yàlla taas ci barkeem yal na nu yàlla taas ci barkeem te bàyyi fi njabootam gi mu fi bàyyi boobu mu fi bàyyi ko itam la fi bàyyi rakkam di Cheikh Abdou Khadir Mbacké mu wutu ko diir bu gàtt dal di dem fekki baayam ci at yooyee mu am muy juróom-ñaar fukk ak juróom bàyyi fi Cheikh Saalihu Mbacké mu toog di sëñ Touba di Cheikh Abdou Lahad Mbacké di sëñ Saalihu di sëñ Fàllu di sëñ Basiiru di sëñ ñëpp di seex yëpp yàlla def ci jëmmam ja mu incarné l'islam bu baax incarné yoonu murit bu baax kuy sa kilifa ci àdduna rek boo xoolee sëñ Saalihu Mbacké mu nuur la ko ci cofeel ga ak yërmande ja ak yaatu ga ak yaatal ga ak bëgg lu baax ak xol bu rafet ak xol bu ñeewant dégg nga yoon wi dem ba doomi sëñ Tuubaa yi jeexe ci moom kenn ku nekk jàpp ci la fa nga war a jàpp ba Cheikh Abdou Lahad Mbacké toogee di sëñ Tuubaa sëñ Abdou Khadir Mbacké toog lépp lu aju ci diine ji mu jox ko ci koor yeeg julli yeeg lépp mu bàyyee ko wàllu diine ji moom di administre station mel ni Seydina Omar ci lislaam waaye booba sëriñ son yi bu Mbacké nga fële ci këram di jàngal sa di sëñ Tuubaa yi di leen yar di leen yee ku mas a jóge ci loxoom sa adduna yéwén sa alaaxira yéwén waaye booba Cheikh Mouhamadou Moutara gi ci àll bi di toj àll bi di téef tuubal nasaraan yi di tabax kër sëñ Tuubaa yi di yaatal xam-xam ci markaz saqaafil islam def boppam citoyen d'honneur ci bépp contrée ak ci bépp dëkk kenn ku ne jàpp ci wet ga mu man yoon wi dox lool neex lool waaye yàlla suñ borom moo namul kenn sax fi bu namoon kenn sax fi kon booba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ni mi ngi fi waaye suñ borom lu fi mës a jële rek wóotal na fi luñ ko mën a fàttee ñu ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam te ji mooy ñoom ci cofeel gi ak yitte ji ak xir gi ak bëgg lu baax yàlla yàggal ko fi ci barke Serigne Touba nu yàgg a topp ci ginnaawam yàgg a sàmmoonteeg ay ndigalam ak i tereem te naal yu rëy yii mu fi naalal borom Touba yàlla yeggale ko ci loxoom te ànd kook moom noo ngi siyaare njabootu Cheikh Abdou Lahad Mbacké gépp ni ma ko waxee woon ci njaal benn di ko tàmbalee ci Serigne Sidi mi nekk ci bopp njaboot gi ak rakkam yépp nag sëñ Seexu naa mu baax mii nga xam ni nii mu mel ci nekku baayam la ko mel di nuyu nag sunu wëllëre muy Serigne Saliou Mbacké doomi Serigne Seexu naa moom Serigne Saliou di nuyu bu baax tey siyaare Serigne Mouhamadou Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak njabootam gépp ku lim da nga fàtte ndax ñoom ñépp la ñu xam kenn koo ci jàkkaarlool ci doomi Cheikh Abdou Lahad yi rek lu mu doon gone ci zahir sam xel dem ci baayam ci bëgg lu baax ak xam nga lu baax ak fonk ngor ak fonk jom ak bëgg lu baax ak bëgg sëñ Tuubaa ñoom ñëpp te lii ma wax yàlla rek laa ci def seere barke Xaadim Rasul yàlla leen yàlla yàggal àdduna ñu yàgg a fàttaliku bis bii tey ñaan tawat si nga xam ni moo doxati suñu digganteeg daje nañ ko daan daje yàlla toxale ko fi mu jeex takk bañ delluwaat ci sunu tant yi ak sunu bâche yi di bég ci bisi sëñ Tuubaa yi te di ci def la nu man ci lu baax yàlla na at mi dellu siwaat fekk nu ci kaw suuf te sunu ren ju ne yàlla na dàq at ma wéy sunu ëllëg ju ne yàlla na dàq sunu tey yàlla defal nu xusnul xaatimati ci barke borom Tuubaa barke Cheikh Abdou Lahad noo ngi delluwaat di siyaare ñëpp di jéggulu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma di leen xamal nag ci melu adduna melu doomu aadama loo xam ne ñun ñëpp nañ maa ci xam ko doomu aadama moom bind bi leen yàlla bind benn la boo ak loo bari bari daraja
boo doon dem arasaka dellu si itam boo doon dem arasaka dellu si te nattable wu ñu ko wóor leen itam fii rek lañ lay nag ngir xam nañ ne aras kenn dëkk ko fa da ngay dellu si te boo dellu si fii de ak koo mën a doon boo defee lu bon ñu wax ko boo feneen ñu wedd ko yal na nu yàlla saxal na ci jub te saxal na ci ak wér te yëg ne ku bëgg a mucc da ngay nekk ci lu jub ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér nan góorgóorlu ci ak jub mooy suñu dimbal nan góorgóorlu ci lu wér mooy suñu sakk